la seen number one di Bawal waaw. jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñuy seetaan si biiram ak bitim réew ginnaaw bañ leen nuyoo jaajëfal leen ñu amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen bu mag bi di Mboyeen TV ñun nag ñu leen waxoon Mboyeen TV la ñëpp la ku ne nga sax tey nag mbokk yi bu ngeen xool gisee jëm ji ngeen jàkkaarloo yaakaar na ñu bëri mi nañ ko ci Mboyeen TV muy suñ sëriñ muy suñ xarit macha allah bu ngeen gisee bërëb bi saa bu ñu fi duggee rek suñu xol day sedd lool sax suñu xel itam day delluwaat yàlla suñu borom parce que kenn la si dëkk bi wax dëgg si yàlla nekk fii di liggéey bu am solo rawatina nag ci keppaaru Serigne Cheikh Ndigal Sène waaye ñu miin ko ak Serigne Bara Sène général mu yor li nga xamante nag mooy julli ajjuma bi mu di ko jiite chaque jour ngeen koy gis xutba yeeg yëpp macha allah ñu di ñëpp di ko teewlu di ko rafetlu kon nag ñu dégmal bés bu mag nag muy gàmmu Njàmbur Siin adduna yëpp di ko waajal du mën a sax Sénégal adduna yëpp di ko waajal moo tax nag tey nag ñu doxantoo nag ñëw fekk si ko fas yéene amal moom waxtaan ci taxawaay ci bés bi ak nan la nit ki war a taxawoo ci bés bi waaye laataa loolu rek dañuy nuyu Serigne Khadim Sène te di ko jéglu bu baax a baax ci bésam boobu wax dëgg amoon nañu yéene ñëw fa lool waaye ñu ngi koy jéglu bu baax a baax xëy na xat-xati jamono rek Serigne Khadim ñu ngi koy jéglu bu baax a baax yooyu itam wax dëgg macha allah nee naa comme li may wax chaque jour rek Serigne Khadim du ma ne newut Cheikh Ndigal Sène rek mooy sama waajur dafa jël njureel gi teg ko nële jënd ko ak taalibe oyof baax bëgg lu baax gis nañ image yi barki dem rek sëñ bi wax lu daw yaram ci Njàmbur Ndigal macha allah mu di ko doxal ñu gis itam liggéey bi ñu koy ñaanal itam fépp fa nga xamante ni Touba ca kanam egg na fa rek Njàmbur Ndigal egg fa parce que gis nañ bëgg gi gis nañ yéene gi di wax nag murit yi képp koo xam ne waxuma la sax taalibe bu ne ci kër gi waaye képp koo xam ne ab soppe nga su weer deyaatee rek war ngaa dugal sa 1000 fanaat ci Njàmbur Ndigal parce que Njàmbur Ndigal kat du ma ne Njàmbur kese mais yaakaar naa ne suñ demee ci kanam rek adduna ndigal lay doon kon sëñ Xaadim ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la ñaanal yal na xéewal yi gën a yokku incha allah boo mën-mën gi daal gën a yokku Sidna Omar buñ defee loolu kon dafa dara rek dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi lay seetaan. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani arrahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki waa réew mi mbokki waa bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen balu xaq di ñaan suñu borom boo leen jéggal bu ngeen gisee waxtaan wi ngir xam ne am na luñ jublu mooy gàmmu Njàmbur Siin mu Serigne Cheikh Ndigal Sène moom monsieur Ismaïla Diouf Nouroullah mu mel ni bis bi jege si na xel yëpp ñu ngi ci xalaat yëpp ngi ci yitte yëpp ngi ci balaa ma dugg ci bis bi Seydina Omar may ziyaare Serigne Cheikh Ndigal Sène ak njabootam yëpp góor ak jigéen njiital Serigne Moustapha Sène di ko ziyaare itam di ko ñaanal di ci teg sama bunt ci Serigne Cheikh Ndigal Sène muy a Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène yàlla na ko fi yàlla yàggal te doole wéram noonu lañ nuyoo itam Serigne Ismaïla Sène ak Cheikh Mouhamadou Fadilou Sène ak Serigne Khadim mi nga xam ne doon nga ko fi tudd léegi ci njàmbaaram rek may ko ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ak Serigne Yaram Sène di nuyu soxna itam soxna Yaastu bintu Serigne Cheikh Ndigal Sène ak soxna yaa Lamp bintu Serigne Cheikh Ndigal Sène ak njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène ñëpp di nuyu jëwriñu Cheikh yi Seydina Aliou Ñing waaye di nuyu jëwriñu Cheikh Serigne Cheikh Ndigal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène Seydina Aliou Ñing ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax kon Seydina Omar bis bi mu ngi noonu kon ñu xaar it laaj bi. macha allah Seydina Omar ginnaaw bu nga nuyoo bu am solo bi ñu ngi nuyoo képp koo xamante ni rek aju nga ci kër gi rek ñu ngi lay ziare bu baax a baax comme ni mu ko waxee rek waaye Seydina Omar ñu amaat mbégte bañ jàkkaar waat ak yow comme ni ma ko faral di waxee rek waaye nag buñ ne Seydina Omar ci jamono parce que ku ne xam na ne gàmmu Njàmbur Siin nekkatul bés ba nga xamante ne nii dañ koy caaxaanee parce que sëñ bi da koo liggéey ba egg si fii yan melokaan la taalibe yi war a am keroog bés. waa kay jërëjëf Seydina Omar ginnaaw bañ la ziyaare waat bu baax di rafetlu émission bi nga xam ne waxtu ne yaa ngi koy def ci kër kilifa diini yu wuute muy Mboyeen TV muy télé xeet wépp mu mel ni balaa ñëw ci télé bii di Mboyeen TV
ñu ñëw ak yow ci question yi nga xam ne laaj nga ñu ko mooy lu jëm ci gàmmu Njàmbur Siin Serigne Cheikh Ndigal Sène woote ko ci ndigalu Sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah mu mel ne ku ne gàmm gi ne mbooloo muy dikk mbooloo mi bàyyi ko ci biir réew mi ak biti réew ak fépp fu doomu aadama nekk ñoom ñëpp ñu ngi waaj gàmm googee ñuy wax Njàmbur Siin gàmm gi nag gàmm la woo xam ne ku ne gàmm ne alxuraan ku ne gàmm ne bernde waaye ku ne gàmm ne sikar waaye ku ne gàmm ne mooy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak axlaaqam muy jikkoom yi mu mel ni Serigne Cheikh Ndigal Sène de ba mu koy def ak léegi yàgg na lool te at mu ñëw gàccal at mu weesu mu mel ni taalibe yi itam fu ne la ñuy bàyyi ko rawatina xeetu séeréer wi nga xam ne Serigne Cheikh Ndigal Sène ci la nekk muy liggéeyal sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah di liggéeyal sëñ Touba Xaadim Rasul gàmm googu nag ñëppee ñëw waaye la ci gën ci melokaan wi taalibe war a am muy lu am solo ci ñu war koo jàngale ñu war ko fàttali mbooleem doomi aadama yëpp rawatina xeetu séeréel ndax bis bi kat seen bis la ku ne gàmm ne melokaan wu rafet rawatina góor yàlla yi ndax nit fu muy defaroo war naa wëttandiku ak yàqu-yàqu nit fu muy jekkee war naa wëttandiku mu yàqoo fa te Serigne Cheikh Ndigal nag yàlla dimbali na ko dimbali goo xam ne ku ne xam ne lépp mbaax na adduna ak àllaaxira te buy woote bisu mel nii jekku doomu aada yi rek tax mu di ko woote ci ndigali Sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah muy bis boo xam ne maa ngi soññee di digal di fàttali it ci ndigal yi nga xam ne Sëñ Cheikh Ndigal Sène mu ngi koy fàttali mbooleem mbokki taalibe yi mooy ku fi ñëw mu ànd ak yar ak teggin ak dal te xam ne bis la woo xam ne lañ ci gën a soxla mooy yar gi ak taalibe gi ndax taalibe lu mu la mayut leneen mënu la ko may yar lu mu la mayut leneen mënu la ko may kon maa ngi fàttali mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki waa réew mi ak biti réew ku fi ñëw na fi ñëwaale ak yar beneen bu stoppaat mooy melokaan wi nga xam ne moo baax ci ak taalibe rawatina muy dem fu ñuy sàkkoo ci lu baax mooy melokaan wu baax wu jekk wu rafet muy bis njëkk mu bañ a sol tuway ñaareel gi mooy mu bañ a def bopp yi neen beneen bu stoppaat mooy mu bañ a melokaan goo xam ne ku ko romb xoolaat ko loolu maa ngi koy wëttandikoo ko sama bopp di ko wëttandikoloo ñëpp te xam ne bis la woo xam ne ku fi ñëw indi melokaan wu baax wu sell wu jekk mën nga faa jekki adduna jekk fa àllaaxira yokkoo fi adduna it yokkoo fa àllaaxira kon loolu maa ngi koy digal ñëpp ku fi ñëw it na nga xam ne bisub sant yàlla la waaye bisub dooleeku la ndax la in sakartum la azidannakum suñu borom moo ne ku mu sant ma dolli la kon bisub sant yàlla waaye ku ne xam ne bisu alxuraan la ku fi ñëw bañ a bokk ci ñiy fal couleur rek nga xam ne loolu moom du ñàkk ci bisi ñii dañuy ñëw ci yàlla tax ñii dañuy ñëw ngir kumpa waaye ñiy fal couleur moo leen fi indi ku fi ñëw it na nga wattandiku ñi nga xam ne fal couleur moo leen fi indi na nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk na nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy dëkk ngir dundal guddi googu nga xam ne mooy gudd bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Sëñ Ndigal Sène lépp lu mu am ndigal moo ko may. foofu sax doguma la ndax yaakaar naa ne jëm ju toll ni Serigne Cheikh Ndigal Sène bu woote ab bés lépp lu fa nit andi mënoo koo yàq donte boo gisee kaddu yi dañuy baaxee ñi nga xam ne jóge nañ fa sori parce que yaakaar naa ne boo jógee fa sori dugg si oto yi paas lu seer ñëw boo dëkk bu sell ba Njàmbur Siin war ngaa mën a yor melokaan ba nga xamante ni saa boo fa yendoo fanaan fa rek lépp loo fa andi rek yàlla sunu borom dina ko dindi waaye nag sëñ bi ku gis ku ñëw Njàmbur Siin donte ku fa ñëwut mais ñun ñu fa ñëw nga xam ne soo xëyee ba ngoon sëñ bi du toog ay kilifa rek lay recevoir muy comme niñ ko waxee rek muy kilifa xaadir yi tiijaan yi ñaseen yi laayeen yi njabootu maam Serafal njabootu Serigne Touba ñëpp daal su ma yeboo ne adduna bi fépp fu tariixa nekk rek ci këram ga ngay yendu kon kooku yaakaar naa ne bésam nga ñëw fa lépp loo mën a andi rek ci yow lay delluwaat loolu moo tax ñu ñëwoon tey en tant que yow nga nekk imam nekk si kër gi ñu ñëwoon pour waxtaan ak yow. waa kay jërëjëf Seydina Omar mel ni amati na solo laay wax ndax Serigne Cheikh Ndigal Sène ku ko wax Serigne Cheikh Ndigal Sène ci lislaam wax Serigne Cheikh Ndigal Sène diine ku ne Serigne Cheikh Ndigal Sène ne yaram ci lislaam yar na njabootam
yar ñim njaboote yar ñi dikk ci moom laxasu waaye Serigne Cheikh Ndigal Sène du deñ doon cheikhum rabbi ndax cheikhum rabbi mooy jëmmi joo xam ne ku ne xam na ni yar rek moo ko yitteel ak defar xool ku ruuxam takk xool ku jëmm ju sellut mu feex ba tasfiye ko tarqiya ko tërbiye ko jëmm jooju nag di Serigne Cheikh Ndigal Sène jaadu na képp kuy dem ci moom dem fa demin koo xam ne bu la gisoon mbaa mu jàkkaarloo ak yow mbaa mu bettoon la dikk ci yow it yow doo rus kon bu boobaa loolu war na taalibi gu ne damay faral di wax ne taalibi gu ne na xool ci boppam ndax ñëpp bu ñu melee ne yow ndax yoon wi dina jëm kanam wala du jëm kanam boo xoolee ne bu ñëpp melee ni man addee dina jëm kanam diine gi dina jëm kanam lislaam dina jëm kanam yoonu murit dina jëm kanam góor-góorlu te xam ne yow ci yaa ngi ci yoon wi waaye boo xoolee sa bopp nga ne bu ñëpp melee ni man addee du jëm kanam lislaam du jëm kanam diine du jëm kanam yoonu murit du jëm kanam lu baax du jëm kanam soppil sa doxin te xam ne yow tegagoo ci aw yoon kon ku ne njàmbur nag ne Serigne Cheikh Ndigal Sène waaye ne ci julli ne ci jàng alxuraan ne ci laxasaay mu bare bay faal ne murit waaye ne addiyee ne bernde loolu nag képp ku fi nekk seex yi Serigne Cheikh Ndigal Sène seexal ku aju ci ñoom na nga yor melokaan boobu yor melokaan woo xam ne itam fu la nit fekk du rus yow du rus kon loolu maa ngi koy fàttali ñëpp ni nga ko waxee rek Seydina Omar bis bu moom nay ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla yóbbuñ ci jàmm ñu fekk ba dajeg ci ngërëm sëriñ bi ndax gàmm la goo xam ne Sey Ismaïla moo waxoon Serigne Cheikh Ndigal ni gàmm gu ñëw dana gàccal gàmm gi weesu kon loolu itam képp ku fi ñëw bëgg boobu yokkute na nga xool bëgg sëriñ bi nga nekk ci xool la sëriñ bi bañ nga wëccandiku ndax ku ne boo demee njàmbur xam ne dëkk lislaam piir ngi nii dëkk boo xam ne amul sàngara duñ fa jaay sàngara doo fa gis ku fi tux duñ fa jaay lu ñuy tuxee kon ku fi dem xam ne it wax dëgg yàlla dëkkub lislaam la te dara warulu ko lu may ngërëm doon fa taalibe kon loolu Seydina Omar. Masha Allah kon yaakaar na xol sedd na message bi am na solo parce que wax dëgg si lii rek la ñuy wut parce que nit ki ne nañ boo yoree da ngay maye te léegi yaakaar naa lii fu ne lay dem te képp koo xamante ne sax naroon nga fa dara boo seetaanee lii war ngaa xool yaddaat sa bopp nga xam ni kat feekat xëy na am na ci lu ma nekkoon mais saa bu ma demee fas naa ko ci yàlla suñu borom saa bu ma demee njàmbur si nag su ma ñëwee rek aajo yu ma am rek yàlla na faju kon loolu itam wax dëgg yàlla dañ la ci sant bu baax a baax waaye itam Seydina Omar yaakaar naa balaa émission bay jeex duñu wàcce suñu kàddu te waxuñu si jëmm ji soldaar bi muy Seydina sëñ Baara ku ne xam na ne ni muy waajale gàmmu gi ñu gis sëñ Baara boo demee ci këram kon niñ ko waxee rek soppe yi fii am di jaam yi fii pour nga gis ko sax problème lay doon ndax nit ñi ñëpp parce que olof Njaay ne na ku ñëpp soxla da ngay xaw a jafe lan nga ñu mën a wax ci sëñ Baara. jërëjëf Seydina Omar maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène jàmbaari lislaam sama yaakaar sama sëriñ sama wasila ki nga xam ne lu ma am mooma lu ma man it mooma buñ ma xamee bañ may wormal di ma jox cër jëmmi sëñ Baara Sène la ibnu sëñ Cheikh Ndigal Sène muy jëmmi joo xam ne dama ko bëgg lool te yaakaar ko lool te wóolu ko lool te doyloo ko lool it maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér Seydina Omar laaj nga ma jëmm joo xam ne mu wax ci moom sawar naa ci lool waaye xaw ma ci moom dara lu dut la sëñ Cheikh Ndigal Sène waxoon sëñ Ismaïla abdullahi wa xaadimu sëñ Ismaïla Juuf Nurullah sëñ Baara Sène di la ma xam ci moom jaamu yàlla la wuy liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal Sène kon loolu jëmm jooju jëmm la woo xam ne kuy xool ci moom taalibe fekk ci moom kuy xool ci moom murid saadix fekk ci moom kuy xool ci moom Baay Faal fekk ci jëmm jooju di sëñ Baara Sène waaye kuy xool ci moom mën a defar fekk ci jëmmi sëñ Baara Sène waaye kuy xool ci moom joxe addiye waaye defar ay góor yàlla sampi daara tourné réew mi di defar ay góor yàlla di sampi daara jëmm jooju doy na ma ci ndax mu wax ci moom ba tey Seydina Omar day doon lu ma neex ndax laaj nga ma koo xam ne lu bari mën naa ko wax ci moom gàmm gi wàccaayam
ni ko sëñ Bara Sène di waajee lu kawe njort la ndax xam na ni bis la boo xam ne moo tax xeetu séeréer jekk moo tax xeetu séeréer kenn yabuti leen bis la boo xam ne moo tax xeetu séeréer it siggi te dootuñu sëggati mukk moo tax it ñu amuk ndimbal adduna ak àllaaxira sëñ Bara Sène boo demee këram fekk fa mbooloo mi da nga xam ne jàmbaar piir ngi nii ku bëgg ngóor a ngi nii waaye ku ñeme jëf ci lislaam ngi nii waaye ku bëgg sëriñam di sëñ Seex Ndigal Sène lépp lu mu am ñaara ko may bëgg sëñ Seex Ndigal ak du ko liggéeyal ba jël njuréelam jënd ko ak taalibe ku ne xam ne sëñ Bara Sène noonu lay dundee ci keppaar ak moom sëñ Seex Ndigal Sène waaye jëmale goo xam ne it boo demee këram fekk fa bernde yi waaye fekk fa taalibe yi xëlëf-xëlëf gi seexam yëpp waxtu wu ne seex di dikk ci moom di siyaare waxtu wu ne seex dikk ci moom ak mboolam di siyaare may nuyu jëwrinu seexam yëpp di Seydina Aliou Ñing jëwrinu seex di jàmbaarit di ku sëñ bi wóolu ba teg ko ci bopp seexam yi di ku sëñ bi nawlo it ba teg ko ci bopp seexam yi maa ngi koy siyaare baax di siyaare mboolem seexam yëpp di ñaan ci bis bi ñoom niñ koy waajee waaj bi jégg day la di ñaan suñu borom it yóbbuñ ci jàmm ci barkeb sëriñ bi di tuubat baax Seydina Omar. kontaan nañu waaye itam yaakaar naa sëñ Bara Sène ñu gis acte bu rafet bu muy def maanaam sëñ Bara boo ko séenee muy dem da nga koy teg nit ku tàng mais sëñ Bara nga fekk ko ak seex yi ak taalibe yi muy wax ñuy ree kaf ñu gis loolu lañu séntu ci sëriñ parce que sëriñ nee nañ da ngaa war a jege say taalibe waroo leen ragallu waaye ñu gis sëñ Bara ni muy def ak taalibe yi. jërëjëf Seydina Omar laaj nga ma laaj bu ma neex te mat a leeral wax nga ni sëñ Bara boo ko séenee muy dem nga yaakaar ne jëmm ci tàng la waaye sëñ Bara lewatam baaxam bëggam doomu aadama boo ne jàkk ci moom ba bokk ak moom jotaay danga ko naw danga ko wekk danga ko wormal ba tey sëñ Bara ñaari melo la yor basiran wa naziran dale xupp ba nga yaakaar ne kii daal xanaa xupp rek la man mu wëlbatiku bégal la ba nga yaakaar ne kii moom xanaa mbégte rek la man jikko jooju moo nekkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente basir la woon wa naziran Sëriñ Tuubaa da daan bégle di xuppe basiran wa naziran waaye jëmmi sëñ Bara boo ñëwee ci moom fekk ci moom basiran wa naziran Seydina Omar sëñ Bara bari na waaye na kii wax ci sëñ Bara wax yi tegginuwut waaye bis boo bokk ak moom jotaay danga ko nawaat lool nag bari na loo xam ne sëriñ bi da koy nettali. ñun jaxasoo ak ñoom waaye dañoo jaxasoo ak moom. dégg nga kon Seydina Omar leeral googu am na solo da ngay gis koo xam ne day ñëw ci jotaay sëriñ bi waaye après day rus lool lu koy rusloo mooy li mu daan dégg fu mu daan séntu ak li mu daan dégg ak li mu yaakaaroon léegi bu ñëw ci sëñ Bara nag li muy gis day daal di kawe njortam loolu ay nit jébbul nañ ci ay nit daan nañ dégg sëñ Bara ay wax yo tegginuwut waa après bu ñu jaxasoo ak sëriñ bi loolu mooy waral ñoom ñu jébbulu ndax jëmm ju lewet la jëmm ju baax la jëmm ju bëgg doomu aadama la waaye jëmm ju nangoo dimbale doomu aadama mooy sëñ Bara Sène nga xam ne wax dëgg yàlla lewetam ku defut attention sax man nga sànk ngir lan laa biiram ci doomu aadama yi kon loolu Seydina Omar loolu ku jaxasoo sëñ Bara boo demee këram seex bu ne wax dëgg yàlla bu dikkee ci sëñ bi ni ko sëñ bi uufee ak ni mu koy tatagalee loolu day kawe njortu ba yow boo nekkoon beneen nit sax te amoo xel man nga defee ne lii leneen la. maasala doguma la sax foofu sax fa ñuy mujjee mooy sëñ Bara ak ay rakam sëñ Bara ak ay magam maanaam seen jotaay man du ma si doyal su ma koy seetaan ci image sax du ma si doyal parce que tooñanti bu muy def ak ñoom ak maanaam daal yéem na ma daal. waa kay sëñ Omar ndeysaan loolu daa dem ba sëñ Bara ak i rakam doo xamee ku ci mag. loolu yëpp ci yarinu sëñ Seex Ndigal Sène sëñ Seex Ndigal mooy ku mën a yar njabootam ba koo ci gis doo xamee ku mag ak ku magut sëñ Bara buy jaxasoo ak i rakam sëñ bi tooñante gi doo xamee ku mag ak ku magut sëñ Bara sëñ Moustapha noonu maanaam neexoo gi loolu dafa dem ba kilifa bu ñëwee bu siyaare sëñ Bara rek ne demal sëñ Moustapha nga siyaare ko bu siyaare sëñ Moustapha mu ne ko demal sëñ Fallu
bu siyaare sëñ Fall mu ne ko demal sëñ Xaadim bu di siyaare sëñ Xaadim mu ne ko demal si sëñ Ismaïla noonu lañ toftalee ba njaboot gi daj te loolu la ko waral mooy benn ko koo gis mu gënal sa morom te loolu lépp nag yare ni sëñ Seex Ndigal Seen la ak ni mu yare ay seexam ndax yarin gi daal lépp benn rek kon wax dëgg yàlla sëñ Baara moom wax ci moom duñu doy ndax bu ñuy wax rek mbégte gi de macha allah xam naa li des dañ koy daal di noter rek ba dimanche ak jàmm parce que foofu moom yaakaar naa comme ni ma ko faral di waxee rek comme liñ tàmmoon ci Mboyeen TV rek parce que Mboyeen TV yaakaar naa bii ñu ñaan yàlla yóbbu si ak jàmm parce que bii mooy 3e édition te ñuy ñaan yàlla tey dem ba ngeen ñaanal ñu fay samp suñu plateau comme ni ko ñëpp di defee parce que am nañ yéene ji te itam am nañ bëgg gi parce que bu dul dara yow mi nga xamante ni yàlla suñu woon daf ñoo boole xeebaloonu suñu dara ndax émission bi nga gis ni léegi laa la woo téléphone nga ne ma yow lépp lu ma jàpp sax ba ma woowee dama koy bàyyi te ñëw kon loolu doy na lu ne kon Seydina Omar say kàddu yu mujj ak loo xamante ni bëggoon nga mu jàll te suñu xel demu fa nga mën ko jàll. jërëjëf Seydina Omar maa ngi fàttali sama bopp di fàttali képp ku may dégg ak di ma déglu mooy jaamu yàlla suñ borom de képp ku koy jaamu ba faatu da nga xam ne yàlla ku jara jaamu la waaye képp ku natt jaamu yàlla lank bañ a jaamu yàlla ba faatu da nga xam ne ku jara jaamu la. ba tey Seydina Omar may fàttali sama bopp di fàttali ndaw ñi ñu am kilifa te xam it kan mooy kilifa ñu bàyyi it wax lu ñaaw ak jëf lu ñaaw Sëriñ Tuubaa waxoon na ne kenn defut kenn dara kenn defulut kenn dara lu waay def sa bopp man amila saalihan fali nafsi bu ko defee nag ndaw ñi na ñëpp góorgóorlu te xam ne àdduna gii ginnaaw dund faatoo ci topp te ku faatu da nga daje buur boo xam ne loo ma sa jëf dana la ko gaaral fa ammaa man uutiya kitaabu yamiini mu ngi noonu kon loolu yëpp maa ngi koy fàttali ñëpp di yokkaat ñëpp ak soññi te xam ne doomu aadama de ak dundam yàgg na yàggut ndax loo dund bu dee dëkkee da nga defee ne mosoo dund. lan ngay wax Mboyeen TV. waa kay jërëjëf Seydina Omar télé bii di Mboyeen TV ñu ngi ñaan suñu borom yokk ba àdduna gépp xaj ci ndax Seydina Omar Mboyeen TV de télé la woo xam ne yëg nañ ci suñu bopp te it lislaam yëg na ci boppam diine gi yëg na ci boppam yoonu murit yëg na ci boppam ñu ngi ñaan suñu borom yokk ko baax a baax a baax a baax ba fa ngeen bëgg ma àgg fa yàlla na fa weesu. Mboyeen TV de wax dëgg yàlla Seydina Omar ñëpp xam nañ ni télé la woo xam ne wu ñu war a dimbali la ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala daal dëbb kàttan ci barke suñu Seex Ndigal Seen ndax taxawaay yi ngi ciy def ci mboolem kër kilifa di nii gis nañ ko rawatina njàmbur siin mi nga xam ne amuñu lu dul moom rawatina suñu Seex Ndigal Seen ak njabootam mi nga xam ne amuñu lu dul ñoom kon boo ci amee benn taxawaay rek duñ def dara lu dul bëgg la ak di la ñaan yokkute yàlla na télé bu yokk yàlla na yokk Seydina